أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بحور الأنوار وجعله معادن المعارف والأسرار، والصلاة والسلام على خيرة الأخيار وآله وصحبه الأبرار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أقول راجيا دوام المدد من فيض شيخنا التجاني أحمدي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu beneen ñoo ngi leen di ziara bëgg ñëwaat ak yéen incha allah ci sun burdatul madiya fi mat'i xayril bariya bu imaamul Busayri war a jël buntu fukkeel bi incha allah te mooy alfasu al ashir. buntu fukkeel bi muy jàngale fi munaajaati diyaale gu muy diyaale ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa ardil xaajaati ak gaaral gum koy gaawa ay aajam. moo tax ñaari bunt yi yu doy waar la, benn bi tawassul la, benn bi diyaale gu muy diyaale ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak gaaral gum koy gaaral aajam. mu ni yaa akramal xalqi maa lii man aluzu bihi siwaaka inda xululi xaadis alxamami walan yadiqa rasulallahi jaauka bi إذا الكريم تحلى باسم منتقم. يا أكرم الخلق yow mi gën a tedd ci mbindeef yi wallahi moo gën a tedd ci mbindeef yi. waaw ki yàlla julli ci moom ki nga xam ne ku wax ak moom wax jurul noonu yàlla moo koy fayu. moo tax bi mu wàccee bi yàlla wàccee wansir afiyatak al aqrabin ñi la gën a jege waar leen mu xool mbokkam ñi ko gën a jege di leen waar naan leen anqisu arwaaxakum min alxutum xetal leen seen bopp ci li nga xam ne mooy lan safara jahannam. Abu Lahab jóg ni ko tabbal laka ali hada daawtana sos ko rek ñeel la ndax li nga ñuy wooyee. yàlla wàccee saaru lëmm di fayul sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab sayasla naaran zaata lahab wa imra'atuhu hamaalatu hatab fi jiidiha hablum min masad. moom rek la yàlla julli ci moom. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yàlla ak ay malaakam julli nañ ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. kon yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi. moom rek la yàlla giñ ci ak dundam la amru ko innahum la fi sakatihim ya'mahun. moo tax ñu naan gàmm bidaa la dañuy font rek. yàlla dafa ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam la amru ko maa ngi giñ sa dund doomu aadama fu mu commencé fa mu juddoo. donc yàlla dafa gàmm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. te yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam daana woor bisu altine. ñu ne ko la tax ngay woor bisu altine mu ni zaaka yawmu wulidtu fii. bis ba ci laa judd moo tax ma di ko woor. kon nag itam moo njëkk a màggal bisam bi. te même bu yooyu amul woon sax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ni mu bëgg aw xeetam ñuy defal ñëpp anniversaire war ko defal anniversaire la. yaa akramal xalq yow mi gën a tedd ci mbindeef yi maa li déddi ma ñeel man imaamul Busayri man ki nga xam ne aluutu danaa wéeru bii ci moom si waa ku bokk ak yow. kañ inda xululil xaadisi ci wàcc xew-xew yi al amami bàyyi ji matala bi nga xam ne ñëpp la làmm. xaadis la amam mooy bi nga xam ne kenn du tal kenn yawma yafirul mar min axihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa bani ndax li kulli imri'in minhum sha'nun yughni ku ne da ngay am loo doy moo tax. Rasul Xaaji maa ngi ni samay julleeg samay woor ak yooyu yaakaar naa ko la waaye li ma gën a yaakaar mooy cofeel gi moom ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. waaw walaysa li amalun alxaaka yaa amali wala yaa amali siwa almahabati wa ta'zim wa salami. kon yaa akramal xalq maa lii man aluutu bihi siwaaka inda xulul xaadis la amal mu ni walan yadiqa yàlla bu xat te du xat sax rasulallah yow ndawal yàlla yi jaawoo ko sa daraja biyee ci man imam Busayri kañ isal kadimu jamono yi nga xam ne aji tedd ji te allah takkaayoo na bismi muntaqimi ci turam muy wax muntaqim. gis nga yowmal xiyaama yàlla tuddoon rahman de waaye rahim lay tudd rahim te rahman nag ñëpp ci bokkoon waaye rahim dafa am ñu ko moom. gis nga yowmal qiyaama yàlla tuddoon latif de waaye muntaqim lay tudd. muntaqim nag mooy lu ma waay lebaloon ma fay la ko. imam Busayri sa daraja ci man yàlla bu xat bis ba yàlla teg aji tedd ji takkaayoo turam bi yox muntaqim yàlla bu xat ci moom waaye yàlla bu xat ci ñun. yàlla ñu làmbaale ñun ñi nga xam ne dañuy jéem a nax nag ci téeréen bi. fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami
يا نفس لا تخنطي من ضلة عظمت إن الكبائر في الغفران كاللمم لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب الحسيان في القسم فإن من جودك تكون ستب الدنيا أدنى وضرتها أبوجة متمع الآخرة نيجي كون نك نان واخنا لوب ci beyti bi lañ attaque fa inna min judika tukene sa tap dunya aduna wa darwata ak wujjante may alakhirah wa min ulumika tukene sa xam xam ci lenn sa xam xam te min tab'id la day jël am bolo lenn ci sa xam xam ilm allah xam xam li nga xamne moy alluwa ba wal xalam ak li xamne moy xalima waye yalla dafa bind yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mom bind leneen ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir yonent bi ba ci aduna ak alakhirah lawhul mahfuz ak xalima ba yépp yalla dana bind ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam sila xaj may wax nako doon tam ñu gëm sax wama khalaqa rahmanu shay'an li nafsihi wama khalaqa rahmanu shay'an li nafsihi yalla bindul dara ngir bopam siwa sayyidul mahmud wa huwa habibu dafa bind lépp ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa awjada baaxil xalq takrim hubbihi amal na li ci des ngir teele ko soppeem kon kay li ci des kay dara génn ci moo tax waxoon na la ci commencement bi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënut a ñëw ci àdduna di ko lor waaw mënut a ñëw ci àdduna di ko lor alhamdulillah ay tolluwaay ndax moo tax ñu bind àdduna ma ta fay ne min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam mu ni yaa nas yow bakkan bi laa taqnati bul naagu min dallatin ci ay tarxis yi xam ne azuman màgg na bu ma defee ay tarxis yow bakkan bul naagu mukk jàpp ni yàlla du la yërëm innal kabaa'ira naka bakkaar yu mag yi kallama mi comme yu ndaw yi fil ghufraani ci njëggale yàlla jéggal la bakkaar yu mag ak mu jéggal la yu ndaw mooy am ci ñoom mooy am ci moom dégg nga ndax itam inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an yàlla bakkaar yëpp lay jéggale xataa bakkaar bu kaase yàlla da koy jéggale bu fekkee nit ki jéggalu na ko njëkk mi faatu moo tax yaa nafsu laa taqnati min dallatin azumat inna alkabaira fi lgufraani kallaman bakkaar yu mag yi yàlla jéggale ko moo ngi ndaw yi la yemale rek bu ko nekkee jéggale yëpp muy sax laalla rahmata rabbi xëy na yërmande sama borom xiina yaqsimuha jamono yi mu koy séddale taati mu an ya ala xasabil xisyaani kémtalaay sama may fil xisam séddale ba amaana sax bakkaar yi nga xam ne defoon naa ko ba yowmal qiyaam yàlla di séddale li nga xam ne mooy tuyaaba yi kémtalaay mooy yàlla yi yàlla def ko ay tuyaaba innal xasanaati yudhibna sayyi'aat waaw yàlla soppi li nga xam ne mooy bakkaar yooyu def ko mu nekk ay tuyaaba mu booleel ma ci samay tuyaaba moom si la xaaj may wax na lu mel noonu wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasi'at min fajirin wa muti'in zahidin baari yërmande yàlla ñëpp xam nañ ci nit ñi xataw rek mooy la'alla rahmata rabbi ayna yaqsimuha ta'ti ala hasabi alxisyaani fi lqisami mun ya rab waj'al rajaa'i ghayra mun'akitin ladayka waj'al xisaabi ghayra mungarimi waltuf bi abdika fi daarayni inna lahu sabra mata tad'uhu al-ahwaala yanhadimi wa'zan li su'bi salaatin minka daa'imatin ala nabi bi munhalin wa munsayibin ya rab yow yàlla mi ma yar yor ma yow yàlla bi ma yar yor ma xam nga dafa am lu ñuy wax ni'matul ijaad mooy amoo woon yàlla amal la am lu ñuy wax ni'matul imdaad yàlla amal la ba pare amee la ndax ñëpp kenn mucul ci loolu ni'matul ijaad mooy yàlla def la nga nekk doomu aadama def la nga gën a foor ci mbindeef wala qad karamnaa bani aadama mooy ni'matul ijaad waaye itam ni'matul imdaad mooy yàlla amal la ba pare jox la loo lekk jox la loo naan jox la foo tëdd jox la loo war jox bu fekkee góor la jox lay soxna yooyu yëpp ay ni'matul imdaad la kon yaa rabbi yow yàlla ni xam ne yaa ma amal ame ma wajaal yàlla nga def rajaa yi sama yaakaar man imam bu sey gayra munakitin bu mu nekk lu njëttu mooy lan ma yaakaar aljanna nga defal ma safaan yal na yàlla defal ñu ko ñu tam wajaal rajaa yi gayra munakitin la day ko ci yow waaye wajaal yal na nga def xisaab yi sama règle gayra mungarimi nekkul luñ taral bu mu nekk shadid bu mu nekk lu tar na nekk xisaaban yasira waaw yal na yàlla defal ñu waltuf yàlla nga ñeewant mooy baatu lutf latif yàlla nga ñeewant bi abdika sa jaam bi fi daaray ni ci ñaari kër yi tamit àdduna àllaaxira
ndax inna lahu ñeel na ko sabran ak muñ de waaye mata tad'uhu saa boo woowee al ahwaal tiitaange yenn hadi aji daw la muñ na de am na ak muñ de waaye tiitaange yi xajul ci moom heure boo woowee tiitaange day daw kon yal na yàlla defal ko defal ñu mu ne ko wa'san yàlla nga digal li soxbi salaatin ci niiru julli min ka bu tukkee ci yow daa'imatin ci lu sax ala nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam niirub julli xam nga niir moom mooy li nga xam ne day taw di ñëw rek waaye niirub julli yàlla nga ko digal mu jëm tukkee ci yonent bi mu tukkee ci yow jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te loolu du jeex min ka daa'imatin ci lu sax ala nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mun xel muy dotti ala nabi ci yonent bi wa mun sa jim muy yol ala nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nga digal niiru julli bi nga xam ne day jóge ci yow lu sax dàkk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam li nga xam ne day dott di ñëw di li nga xam ne mooy di yol di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam salaatu wasalaam boobu nga xam ne maa ngi la koy ñaan yow yàlla nga julli ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ci yow lay jóge ndax ñun dañoo manqué suñ julli mën naa manqué waaye yow dafa mat yow da ngaa mat sa julli dafa mat moo tax allahumma salli ala sayyidina muhammadin mooy yàlla na ñu julli waaw yow mi nga xam ne da ngaa mat yàlla na ñu julli ci ki mat ndax ñun dañoo manqué suñ julli mën naa manqué salaatu wasalaam boobu yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ranaat azabatil bani ri'u saban wa atraba al isa haadil xisa bin nagami suma rida an abi bakrin wa an umarin wa an aliyin wa an usman dil karami wal ali wa sahbi thumma tabi'ina fahum ahlu tuqa wa nuqa wal hilm wal karami salaatu wasalaam boobu yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ranaat féeg ma ngay baatu di kiij kiij yi dégg nga ma ngay baatu riixu saban ngelawa saba azabatul baani ci garabu baani tànk maanaam ngelawu saba mooy ngelaw lu nooy li nga xam ne maanaam day jóge ci barab di upp tànk ma ngay upp li nga xam ne mooy garab baan rek salaatu wasalaam yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te loolu du fi jóg maaraana at feeg ma ngay dégg nga baatu dégg nga riixu saban ngelawa saba azabatul baani ci nga xam ne mooy garab baani waatara ba fekk ma ngay sikirloo ak di kontaanloo xaadina isa ñi màng gëlëm mbii bi nexami ci way dégg nga ala isa gëlëm dégg nga ma waatara ba fekk ma ngay ko kontaanloo ala isa gëlëm mbéy yi xaadina isa ñi màng gëlëm mbéy yi bi nexami ci ay way gëlëm mbéy gëlëm lay nekk nga xam ne bu am kàttan lay nekk ñu di ko wayal muy kontaan dégg nga dana am ci arab yi di wayal gëlëm gi ba gëlëm gi kontaan di jaayu tànk loola mi ngi am salaatu wasalaam yàlla nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ñaari yi du fi jóg ngelaw di upp garab muy jaayu du fi jóg ñuy wayal giléem yi ñuy kontaan du fi jóg moo tax maarana ad asabatul baani ri'u saban waatarabal isa haadal xisib bin nagami summa rida topp ngërmande yàlla na nga ko defal an abi bakrin ci abi bakar mooy lan bàyyi jànq bi ndax moo jur sittuna Aïcha radiyallahu anha moo tax muy yàlla na nga gërëm abi bakar wa an umarin yàlla na nga gërëm Seydina Omar wa an aliin yàlla na nga gërëm Seydina aliin wa an Ousmane yàlla na nga gërëm Seydina Ousmane zil karami ñi nga xam ne ba mu tedd nga dégg nga kon ñeenti saaba yi nga xam ne ñooy xulafa arbaa nga xam ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo taxaw tem pour diine ji baax Seydina Aboubacar Omar Seydina Ousmane Seydina Omar Seydina Ali Seydina Ousmane wal ali ak ñu ñam wa saxabi ak saabaam suma taabiina topp taabiina yi aalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam am nañu ni mooy ñam sàngoon mbàjj te mooy kanakan te mooy Seydina Ali ak ki nga xam ne mooy Xuseyn ak Xasan ak seen yaay Fatima radiyallahu anha ñu aalam am nañu ni gën na yaatu loolu wa saxbi ak saabaam nag mooy képp ki nga xam ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam te gëm ko di ànd ak moom di xeexi wala nga mu gëm ko deewaale gëm yàlla nga mooy saaba bu fekkee deewaale gëm yàlla kenn du fi tudd saxaabi suma taabiina topp taabiina nag wax nañ ne mooy ñu ñëw ci gannaaw saaba yi wala képp ki nga xam ne jaar na salaatul mustaqim di xeeñ ci sunna rek mën nañ ne taabiina foofu ñoom ahlu tuqaa ñooy ñu ragal yàlla wa nuqaa wa naqaa ñooy ñu sell ñi wala xel mi ñooy ñu lewet ñi wala karam ñooy ñu tedd ñi
من يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر إلهي لكل المسلمين بما يطلع في مسجد الأقصى وفي الحرم بجاء من بيته في طيبة حرم واسمه قصب من أعظم القسم يا رب يصم sama borom bi ma yar yor ma yàlla ballix yàlla na nga jotal maqasidana sun jubluwaay dégg nga sun jubluwaay mboolem lañ jublu rek bil Mustafa ci daraja yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waghfir lana yàlla na ñu jégal maamada la passé yaa waate alkaram yow mi yaatu tedd nga ak yërmande yow yàlla yàlla nga jotal sun jubluwaay ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na ñu jéggal mboolem li passé yow yàlla mi yaatu li nga xam ne mooy tedd nga yi waxfir yàlla nga jéggal ilaahi yow yàlla mi ma yor ma li kullil muslimina ñeel bépp julli la wax julli ñëpp yàlla na leen jéggal yow yàlla julli ñëpp yàlla na leen jéggal waxfir ilaahi li kullil muslimina xoola gi ñaan nga xam ne kenn génn ci بما يطلوه كذا لي جانغ في مسجد الأقصى في مسجد الأقصى وفي الحرم أن خاني موي مسجد الحرام كما مكة المكرمة بربي نك ña fa nekk ak yonent yi fa tëdd moo tax mu am li nga xam ne mooy ngëneel lool waaye wax nañ suuf du gënlante ña nekk ci suuf si ñooy yor ngëneel gi ay suuf duñ gënlante waaye ña tëdd ci suuf yi ñooy am ngëneel gi moo tax benn shaa'ir wax ni wa ma sawada al aqtaaru illa rijaaluha dégg nga wa ila fala fadla li turbin ala turb dégg nga place du gënlante ñi tëdd ci place ba ñoo am ngëneel boobu ah lu tax ñëpp fàq jëm Tuubaa kay xam nga ni góor yàlla nga fa tëdd tax lu tax ñëpp fàq jëm Tiwaawan góor yàlla nga fa tëdd tax dégg nga waaye itam ñëpp fàq jëm Madina Munawwara bu mag ba ki nga xam ne moo fa tëdd bi gën ji mbindeef moo ko tax moo tax wa ma sawada al aqtaar illa rijaaluha wa ila fala fadla li turbin ala turb moo tax ne waxfir li ilaahi bi li kulli muslimina bima yatluhu fi masjid al aqsa wa fi al haram bi jaay man ci daraja ki nga xam ne yatluhu da baytuhu néegam fi taybatin mi ngi tayba mooy tayba lañ ko suul mooy Madina Munawwara xaramun mu nekk luñ xormaal wa ismuhu turam xasamun dañ ko firee ni cër la min ahsani xasami boo xam ne moo gën a màgg cër yi waaye dañ ko firee wa ismuhu turam xasamun ngëñ la min a'zami xisami gën gaa màggi ngëñ ndax yàlla moo gën ci moom aw turam ñi ko la amru ko giñ ci ak dundam la amru ko innahum la fi sakratin ya'mahun dégg wa haasihi nee na lii burdatun dégg nga mbubb la mbubb wa haadihi lii burdatun ab mbubb la al muxtaaru burdatul muxtaar mooy mbubb kuñ tànn ki la te nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam xat xutimat mottali nañ ko mooy mat na mu ni walhamdu sant nag lillahi ñeel na yàlla fi bat añ ci tàmbale wa muxtatami ak mottali ñi nga tàmbalee ñi ngi ci sant yàlla niñ ko mottali itam ñi ngi ci sant yàlla ñun tam alhamdulillahi rabbil alamin fi bad'in wa muqtatan mu ne abiyaatuha ay baytam boo koy compter xaat asat ñëw na sittiina juróom-benn fukk maa miatin ànd ak téeméer mooy téeméeri bayt la ak juróom-benn fukk mooy 160 bayt mooy li nga xam ne mooy baytu bor bi mu ni farrij yàlla nga uññi biyaa ci bayt yi karbana suñ njàqare yaa waasi al karami yow mi yaatu li nga xam ne mooy yërmande yow mi yaatu teraanga yow borom bi tabaaraka wa taala kon nag burdu bi foofu la yem yal na yàlla defal ko ci yiw defal ñu ko ñu ne doon jéem a naf nafi di ko jéem a firi waaye waxu góor yàlla gu mel ne imaamul Bushayri bu ñu koy jéem a firi itam dañuy naf nafi rek waaye luñ ci juum yal na yàlla jéggal ñu lu ci tuyaaba ak yiw yal na yàlla fulal ñu ko ñun ñi doon naf nafi di ko jéem a firi ak ñi doon déglu yëpp yal na yàlla boole ñu yërëm yal na yàlla boole ñu dugal ci cofeel gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun tam ñu am cofeel gu mel noonu wala bu ko jege ndax imam Bushayri ku sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam la gis nga boo liiree téeréem ba léegi xam ne moom la ñuy wax hamziya
bu doon wax naan laytahu qassani bi ru'yati wajhin waala an kulli man raaw saqaaw aka neexoon ma gis xar kanam gi nga xam ne waala dañ na an kulli man raaw képp koo gis saqaaw texee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp ko gis xool kanam nga te bëgg ko sopp ko sa texe dañ na mooy texe da ngay texe àdduna àllaxira aw bi taqbili raatin kaana lillahi wa billahi aqsaha wala ataahu wala mu ni fekkee mënuma gis li nga xam ne xar kanam aka neexoon bokk ténq ba ma fóon ko bokk mooy mu jox ma loxo ma fóon ko wala bokk aw bi lesni turabin kaana lillahi wa billahi aqsaha wala ataahu wala bokk aw bi lesni turabin min qadamin laanat bi masiha safaaw la waxoon aw bi masi turabin min qadamin laanat bi masiha safaaw aka neexoon bu fekkoon ni mënumaa gis xar kanam ko mënumaa fóon ténq ba boog fu mu teg tànkam ba teggi ko ma fóon tànk ba tànk bi nga xam ni doj bi dañoo amoon kersa ci tànk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yonent bi bu tegee tànkam ci kaw xeer wala doj wala fu dëgër day mujj nooy nepp comme efos ngir am kersa ci tànk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam noonu la soppe woon Seydina Muhammad moom imam Busiri fexeel googu nag yal na yàlla defal ñu ko ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni man ahabbani kaana ma'i fil janna ku ma sopp maag yow ëllëg yow xiyam ñooy bokk loosuma ci aljanna yal na yàlla defal ñu ko defal ko mbooleen julli hada billahi tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh